بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوك جوليدي بوك طالبين سيطان في لامفال نيغي لين دي نوي بو باخ دي لين زيار دي جيتال سي نوي اك زياري سيرن محمد المنتقى الخليفة العام لطائفة المريدية نيكو نيانال مو ياغ في لول تا اندك وير با مبولم نال يمنال سيرن توبا مو ديفكو نكو نجوتام تاج اندكو موم نون لا ني نيو دي زيار مبولم كليفة ديني سي بير ريم اك بيتم ريم دي نوي دي زيار مبولم جابوتو سيرن توبا غي اك مبولم شيخ سيرن توبا يي ak mbollem mouride ak mbollem julit ni ñuy am bekté di ñëwaat ak yeen ci émission bi nga xamni baaxo ngeen ko and ak ñun al khamis bu nekk ci waxtu wi muy jotaayu l'islam tay jotaayu l'islam nak indi tombu waxtaan bu am solo bo xamanteni dafa jëm ci xew xew bu mag buy waji am fi ci dakar muy semaine du patrimoine de cheikh ahmadou bamba khadim rasoul insha allah nga xamni da fay tambali le 2 janvier ba ci le 5 su ko defé nak ñu tejj ko nak le 6 janvier ci fi di Kinfat Place ñu dalal fi nak ay borom yu xam xam yo xamanteni dañuy waxtane nak tombe waxtan bu am solo muy patrimoine de Cheikh Ahmadou Bamba une opportunité pour l'humanité xamanteni loolu moy thème bi ñu dalal fi nak Serigne Chaibou Diop xamni ma sha Allah mi ngi bok ci jëwriñ yi xamanteni ñoy saytu liggéey bobu waye dal la fi nak serigne mbacke diouf nga xamantene lu jëm ci walu communication mom ci lay wax insha allah waye du nuy na bu baax nga xamantene mom la serigne bi jël liggey bi tek ko ci loxom muy an-natiq rasmi di porte-parole yoon mourid di serigne mohammed nil bashir mbacke in monsieur abdul qadir ñukoy nuy baax di ko ziawa di nuy bu baax nak serigne sherif fanta madi mom serigne fallu nga xamantene mom mo jita nak li nga xamantene moy mutahaf bobu nga xamantene moy musée bi ñu war ko tabax na fele ci complexe cheikh ahmadou bamba ba ca touba bi serigne bi nek di liggey ni insha allah ni def rek moy dañuy jox kilife ñu nuyo su ko defé nañu dal di tambali waxtaan bi serigne shaibu assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah abdul qadir ñi lay jaar bax di la nuyu di nuyu Serigne Mbacke Diouf mi nga xam lañ tewal mom lañ bokal tok ci plateau bi di nuyu itam mbolem téléspectateurs yi nga xam ñi ngi top émission bi fuñu mëna nek jërëjëf Serigne Loxat jërëjëf Serigne Chouane bu ci nuyu tedd Serigne Mbacke Diouf assalamualaykum assalamualaykum Serigne Diéli ñi ngi lay nuyu bu baax dalal ngeen ñu dalal ci jotaay l'islam leen siyaf bu baax baax di jiter ci nuyu ñaan Cheikh Mohamed Muntaha mu yagg bi ñaan Cheikh Mohamed Abdoullah Faye mu yagg bi di comme niko sama jeewun waxe seigne fane ba rek di tew fi ci tour wa trois ngir ñu waxtane li nga xamni mo jëm ci semaine du patrimoine de cheikhul hadim nga xamni mom lañu wara amal du 2 au 6 mu nok ay bis yo xamni dañ ci wara manam jëmmal manam jangalem seigne touba ak ndonom manam xol naka lañ ci jarriño ba ñepp mën ci jarriño dagal suñu teway di la sante bu baax te di la gëreem ci dalal ki masha allah jerejef serigne mbacke diouf kon ni ñi def rek moy serigne shaibu dañuy dalé tambalé rek ci li nga xamanteni modi ay tombe nga xamanteni bëgg nañ am ci léral waye fiñ koy tambalé moy turas bobu mu wax manam lan la wuntu bo defé ñu nga tambalé fofu waye nak toftal ci nak liggéey bi nga xamanteni mom la len serigne mohammed muntaha denk tambalé bi ak yi nga xamanteni mo ci aju ak li nga xamanteni nak moy jublu gi ko defé ñu sok di ñëw nak ci yenen tombe yi ci dess waaw gay jërëjëf seigne abdou khadir xamna laaj la bu yak bu ma yakarne bu am solo la ngir kep ko xamne mi ngi top wala muy deg semaine bi nga xamne mom la serigne mbacke junjou legi mu xam deug deug lan moy jublu way bi ak lan moko wund trois biñ ci tuddi itam nga xamne c'est une plateforme de recherche et de préservation du patrimoine de cheikh amadou bamba lolu mbolo la mo xam dafa sosu toftalu ci collectif bi nga xamne ñoo doon liggéey ngir jot ci natal yu bess yi nga xamne moy yu serigne bi te ñukoy gis ni ci écran yi diko gis diko dégg itam bobak légui ak diko gis
collectif bobu tamit nga xamné ay jambar am solo ñoo ci néwon ku ñu wax docteur Khadim Gom moko jité won moko don coordonné mom ak Seigne Abdou Aziz Madjalis ci jamono bi ñi dox ngir jot ci photo yi dox nañ ci ab liggéey bu am solo am mbolo mu am solo mu nekkon ci ginaaw lu melni Fédération Nationale des Daïra de France Daïra Mouride de France andon ci ak ay ño xamné daño volontaire won and ci liggéey bobu di ci dox borom ño xamné tamit photo yoy ñëwaat ci yoon wi yittel na leen te nekkuñu sax France don ci japp japp yu am solo xeyna bëgguñu tuddu ay tour ngir fat di faté waye dal loolam mo dox bobu mo tax photo yi dañ ko doon wéccé ko cherna xëccu sax bari won na ci ñi ngi doon ragal ne sax mu dem ci loxo yu dut loxo yu wa yoon wi ndax effectivement suñu xadim bi ñi dem ñom ngir jot ci and ak Seigne Abdou Aziz amon nañ sax ay arab ay nar yo xamna ñi ngi doon en chériru ngir jot ci photo yi te fay nañ ba fay lu cher djublu bi nak ken xamul lu mu waye dal ci gattal photo bi mënon na bañ dem ci yeneen loxo djublu collectif bi mo doonon ak lu mëna jar nañ ko faggu indi ko suñu doxa fofu itam lañ bëggoon liggéey ba yam fa dañu jappoon ne rek liggéey la bo xamne dañuy faggu photo yi jox ko suñu doxa mu yam fa motax collectif rek la tuddoon boba collectif mo lo mu dajé di liggéey fédération bi japp ci lañ mëna jappé docteur Khadim Gom di coordonner coordination bu am solo ginaaw bi tam am ño xamne duggal nañ ci wax da yalla seen ñak ci am ci ay som yu am solo ngir ñu mën ta jot mom ken jitu ko ci mom docteur Khadim Gom mom biñu ko jëlé indi ko sëriñ bi mu fañal ci mbékté lool nañ ñi téewon jotaay ba kérok gis nañ mbekté mo xamné ci sérigne bi bari wul luñ koy gis ci kanamam ba vidéo yi sax mënuñu wona génné mënuñ ko wona génné danaka bu ngeen xolé vidéo bi ngeen ci gis dag nañ ko ay yoon ndax mënuñ ko wona génné ci xaal bi sérigne bi nekkon ba nekkon ndeysan ba jox ci la joxé ndigal nak na liggéey bi nañ ko wéyalé ñu ko wéyalé machallah buñ ko fa yamalé nañ fa xabal lepp lu mëna ñëw rek na ñëw ci la waxé won cadeau yu am solo yoy ngeen di dégg né sérigne bi mom faawu mu feñ fi ci aduna lu fi mëna feñ rek lu fi xaj rek dina fi feñ wallahi waaw dadi wané né sa joxé won ndigal itam né nañ jox photo yi nañ ko yobul président de la république ndax comme mbirum ndonol te serigne bi tam ndonol rew mepp la buñ ko ko wané itam ñu wan ko ko te garal ko itam liggéey bi fañ bëgg mu yagg fa mu japp ci lu ci man lolu ñu def ko ci coordination serigne Bassir Abdou Khadir lepp bañ ci juggé nak ñu xalaat né kon nak serigne bi dafa joxagn té nañu nañ fexé ba lu mëna feñ kon nak collectif bi liggéey bi waru fa yam ci lañu xalaté nak kon jox ko légui nak forme juridique ci lañ ko tuddé plateforme de recherche et de préservation du patrimoine de Saint Bamba muy Touras rek Touras moy lepp lu dem ci patrimoine wala patrimoine loolu nak ci lañu xalaat né nak feñal sëriñ bi gogu sëriñ bi santuñu té bu yagut mu waxat ko né japp na ni aduna xol nako xol waye lim gis moy li solutionner problème jamono ji fi mu tollu moy xam le sëriñ ba egg ci né liggéey bi mom benn liggéey fétu ko kaw non la ko waxé ñu garal ko nak liñ bëgg def moy semaine bo xamné dañ ci xam leen donal sëriñ bi ci anam gu yaatu prétexte bi nak moy photo yi wané ko origine yi ñëpp gis ko ndax moy ma wax ko moy en tout cas photo yi ñëk am seen original ci yoonu Mouride photo yi la yu sëriñ bi ndax xanga bi ñu min ñun ñëpp copie lañ ñu ci joxoon photo la wax ne copie lañ ci jëli lañ ñu ci français jox defal ñu ci copie mu jaar fam jaar ñu ñu ko Seigne Blar waye photo bo xamné serigne bi la ba nopi original bi nek ci loxo yoon wi bi lañ ci jëkka machallah mo ne kon ñu ne kon faaw ñu tek original bobu wan ko aduna sepp ñu xol ndax nit ñi soxla nañ ko waye itam serigne bassir abdou khadir ne won photo bi ni mu nek ci salu serigne bi non la wara nek ci salu mur yépp ñu xalaat ne nak liggey bu yaato ni ndono ak patrimoine dem wuti ay xol lepp lu ji lo xamne jeexit serigne bi la mu ñew ñu indi wat ko comme niñ koy defé ci photo yi faaw mu laaj fo xamné fa lañ koy ñongalé ndax photo yi ci bopam sax buñ ko ñongalut def ko ci barab yu yalla day mujj yaqku ndax photo bu yagge dafa am lu muy def loolu mo indi batu préservation bobu ngeen di gis ci tour yi plateforme de recherche mais buñu amé itam ñu préserver non loolu non kon musée wala keuruk barkelu mom ala kulli hal faaw mu am comme serigne cherif nga xamné mbolo mi don accueillir photo bi don na ci def liggéey bu am solo tay itam don na bu yagg ba tay di wax waxi ne war nañu am abuser di ci dox ba génn ay maquette génn lépp ñu ne kon nañu jàppalante ak moom ci liggéey boobu ba loolu taxaw ñu doog a nag jublu waat ci la ñu ne kon semaine bii ñuy def ngir xamle ci sëriñ bi nañu fexe itam ba profito ci semaine boobu fexe ba sëriñ bi ci boppam tabaxal boppam kër barkeelu googu loolu naka lay amee mooy dañuy fexe ba photo yi ñu wéccee ko def ci lim bu am solo wéccee ko ko lu ci génne rek
delu ci ñu def ko ci kër bu barkelu gi ñi koy wutuñ ci copar yo xamne dañ koy rembourser ñeug gën ko jëndé won don te cherna ba ci sax li ci gënne fasu yene mu dugg ci bis bi ñu bëgg lepp ñu dajalé ko xam ni mu tollu jëm ci tabax saytu ko mu jëm lepp ci défar kër bu barkelu nga xamne ëllëgé ku ci japon ku né ci photo yi sëriñ bi mom jot nga ci yaw donc day melni yaw bok nga ci tabax musée bi way day melni nak derrière sëriñ bi ci bopam mo tabax musée bi ndax ay natalam la sopp mu génn ci jamono ñu jël natal yoy wéccé ko tabaxalé ko kër go xamné fa lañu def natal yi défar ci yenen yo xamné ñu jéxé sëriñ bi la kon loolu moy commercialisation bi and ak semaine bi loolu moko taxaju loolu tam bañ koy yëkëti dañoo dem waxtaan ci sëriñ bi ba lañ ci yëkëti dara mu rafetlu ko lool daane mom ci bopam da ci jënd jënalé ci téméri mourid sadikh daadi ci jël téméri faro ci sasa mu fay ko ñu livrer koko gannaaw bi mënewat nañ ko ci defal ay cadre yoyu defar nañ ci yakana fuk wala lu ko upp ba yobul koko biñ ko yëkëté itam dañu fixé won prix lu cher sax waaw comme serigne bi serigne basir do xaar lañu bolé ci liggéey bi dañ koy doxal mom mo koy présider liñ ci def lepp dem ci ndigal lañ koy défé serigne basir di ci def liggéey bu am solo waxtu wone mi ngi woté mi ngi laaj fuñ tollu mi ngi am ak ñun sax ay réunion physique yo xam dañuy dem ci mom diko wax diko garal commission bu né léralal ko lañuy def mu valider lam ci valider ñu doga jall ci am ci xam tam mu ne nay koy bayyi ñu waxtane ko lu ngeen ci teŋki tam lool la and biñu démé wax ko prix yiñu jappone mom ci bopam dañé prix yoy dafa japp né dafa cher ndax li jaadu won moy mourid bu né am ko ci salam dañu fi ni bu ngeen démon ci salu señ muntaha di nga ko fekk effectivement bañ fa démé fekk nañ ko fa mo tim señ bi fi mu tok rek bañ wax ak mom photo bi moko tim mu neñu kon nañ ko def prix yo xamné day accessible ci lañu nak fixé bu mag bi ni ngeen koy gisé nga xamné dimension bi 1m sur 70 la amna ci ñenti fa ci ñenti façon photo yu bokku yu bokku na bobu 5000 francs lañ koy mujjé jaay daldi fixé bi ci top 3000 francs bi ci top 2500 biñuy doga jëg bobu di jar 5000 ñun 20000 lañ doon xalaat né la wara jaay da japp nañ né jaral nako mouride bu ñu ko jaay ñu jël ko ay señ bi ci señ bass ci gis gisam bu sori tam dafa japp né li gën moy ñu def ko prix bo xamné mouride bu né da ci mëna def am discrimination ci walu prix ndax djublu gi rek moy mouride bu né barkélu ci réew ci lañ né kon nañ def prix nonu ko señ bi waxé ndax loolu moy ndigal li légui waye nak derrière seigne muntaha ci bopam ñu waxaat ko ne ko dañoo bëggoon nak tan ci lim bo xamne day limité ñu jaay ñu tuddé ko li ñox collector nga xamne ay photo la bo xamne cadre bu rafet lay doon boole 6 photo yépp nak album bi 6 photo la machallah yo xamne moy retracer toute l'historique bu nga xamne mo aju ci pose première pierre bu jumaa yi ndialem ci photo yi 6 photo yi ni dafa ñew di retracer wat historique bi yépp mo xam liñ ci bindoon ci ay téré la mo xam liñ ci daan netli la dafa boole wat ñaar yoyu motax lu am solo la photo yi buñ ko jangate ni rek lu am solo la ci photo bu nek ak lu muy wax te photo yi day ñew di deugalat risi yo xamne gison nañ ko ci yoon wi mo xam luñ daan wax la ay nga xam ay net la won mo xam luñ bindon la day da koy deugalat daldi confirmer wat histoire bobu non ak nañ ko don netlé day gënaat benen dimension scientifique sax bu suñu gëssu kat yi mo xam ñi waxtaan la mo xam ñi bind la ñu ne nak collector bobu nga xam day retracer 6 photo yépp serigne bi moko signal bopam mo bind taxi bi bind nako ba nopi joxe ko daari ci wax kep ko xamne jeun na ci photo yi nako werne mi ngi liggeel serigne touba ci bu wer te itam rombu na temer yon nam ko foge non sax la ko waxe nam ko jorté wala nam ko xalaté en tout cas minni mu xod la daari ci wax jere jeuf daari koy signer daari kiko signer moy mohammedul muntaha mom serigne basir mom serigne touba non la bobu nak dañ ci bëgg defar série bu limité bo xamne mom dañ koy dañu fixé prix bi montant bi ci 1 million ndax dañ japp ne itam liggéey bu ne am na ño xamné nak ñoko wara jall dañuy bayyi ñepp barkélu ci photo yi ni nga xamné par ben la waye nak am ño xamné mom dañuy joxé limi am solo loolu lepp loolu ñu numéroté ko té djublu gi moy même bu musée bi nopi won ñu jël cadre bo xamné mbolém turu ñu jëndon ci collecteur dañ ko ciy def ñu xamné ñom ñi seen ñaq wi mo ñëk ci musée bi ñu la tañu tabaxal sëriñ mbolém itam ku jëndon ci photo yi xamné am nga ci wu photo Serigne Touba ci sa kër loolu mom japp nañu ku ne bëgg nako loolu kessé bu ci amon mu doy waye nak bok nga ci ñi tabax kër barkelu nga xamné ila yamuddin lepp lo xamné jeexatu serigne bi la té ñu jotati ci su ñëwé fofu lañ koy té mu jëm ci xalif général demul ñu fofu lañ ko wara ci kon dal loolu ci gattal wala bok xamna gudd na sax moy jublu wayu bi ci ñi taxawal moy itam liggéey bi trace deug ngir def ko moy nak liggéey deug deug ci walu ndono yoon wi wa deug yalla dañoo ndono li dañ ko teyegut ñu ko def mo xam ndono matériel la mo xam ndono immatériel dafa dess te lolou day tax lolou ñangal ko ndax ñi amut sax ndono lu am solo fini bo demé aduna sepp ku ne mi ngi xëccu patrimoine diko ñangal diko jaay wa aduna bi diko rafetal nak bo amé patrimoine bo xamné ben gënu ko rafet gëna ko yoonte bi sallallahu alayhi wasallam te bop yoonte bi ak bi sax dañoo mengo ci lepp
nga am ko waye nak yalla dogal samoko wala samu gi dess lolou nak lañ juk ngir non nga ñongal ak samu lolou kon deug deug señ abdou khadir yeen señ changer bo xamne kon leral yi am solo nga leral nako ba mu leer waye nak musée dafa don lu am solo amantene bo deme ci rew yu mak yeb da koy am waye ni ko waxe ñoom sa yeen yore du ma ni ñak na son da kenn ku ne mom sa yef dañ la koy valoriser don de sax moy lolou waye ñun li ñu yore nak mom dafa don lo matane mo fete kaw lepp ñu tuwa da ay mbiram dafa yamul ak mbiri kenen ndax mom dafa don lo xamantene leppam yalla la waye li ci gëna yeme sax moy photo yi ni ngi ko waxe mënon na don yeneeni xéeti photo wala mu nek yeneen circonstances ak yu demé non waye fam ko ki dafa yene bo deglo ki bo jangé Irwa Nadim niko señ Muhammad Lamine Diop dagana don waxe gis Cherif Serigne Cherif Fantamadi indi texte bi da fay yeme amantani li nga waxone ni sans da fa gëna deugal li nga xamantani mom la netali fofu mo tassal lool moy gëna wané ni photo yi serigne bi la su ko defé na mu fekkona ci xal bo xamantani moy te xeer xeeru lan xeeru juma loolu am lu yeme na on bo xolé señ bi sax dafa bekk moko day xol ni da nga xam mi señ bi dafa contane lool watana xamna bu ñëwaaté tam bu gëna nga xam bëggoon nañu xam manam njeggi naka la tollu dal bu ko defé tamit xam ni nga xamanteni nonu wa señ ibrahim dañuy duggal señ muntaha wala élément señ muntaha bi lon nga wax lañu wël wa ba nakon légui ñu déglu señ muntaha ci ben élément bo xamanteni day gëna dëgg rek waxtaan yi nga xamanteni mom lañuy wax ni inshallah so di ñew nak señ mbacke وجهت كلي بحمد وشكر الى ولي Touraz, des plateformes de recherche et de la préservation du patrimoine de Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, mon amdekte dilen wo ci xew xew gu mag. Semaine du patrimoine Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, liko dalel le 2, jëmbe le 6 janvier 2024. Thème bi ñu jaglel xew bi nak moy le patrimoine de Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, une opportunité pour l'humanité. Serigne bi faw mu feñ ci addu bi. Faw mu feñ. لو في خج رك تي خامل سرين بي دانا فاين جيرغن جيف di doon nak ci téwayu Seigne Bass Abdou Khadir mi di porte-parole Khalifa Général des Mourides ci téwayu Président de la République son excellence Monsieur Macky Sall campagne bi jëm ci Ndiayum Natal luñ ci mëna am ci koppar ak xewal moy doon li financer musée ci yoonu Mourid ci université bu nekk ci Touba programme bu risse gi len di xaar dinañ amal exposition Natal ak xewal yu ñu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké jaglel fele ci musée des civilisations noires lay xewé bu ko défé samedi 6 janvier nak ñu tej xew xew ci King Fahd Palace ngir yeneene léral woté len gaaw ci numéro yi di 77 606 84 74 wala ci 77 129 91 91 wala ngeen dem visiter ci site internet bi di www.sepcab.org hôpital bi ngeen gis Serigne Mohamed Muntaha mom mo waxe mo ne mbiru Serigne bi faw dafa wara feñ amantene li nak dafa bok ci likoy feñal mu don lu am solo lo xamanteni kon dengen ne ko Serigne Chouaibou Diop leral xamne nañ ci delsi wat sax bu ko defé sam mu leral yoon wi mburi di jaar ngir mëna jënd photo yi ci ndjeg yu jappandi yoy xamna 5000 francs mom wax deug yalla mom lu mat 1 million mourid mën nañ ko jënd 3000 bi nonu 2500 bi tam nonu ak benen bi waxne 1 million la xamne da fay dajalé juroom benn photo yëpp ñu def ko nu mourite no xamanteni borom barke mom mën nañ ko jënd su ko defee nag kon sëñ Mbacké Diouf dañuy ñëw rek ci nga wax ñu nag journée kii patrimoine bi maanaam kii semaine kii patrimoine bi naka lay demee maanaam daal ñi nga xamante ne moom lañ ci waajal nga xamante ni kon dafay tàmbali le 2 ba la 5 fële ci musée bi waaye nag ñu yóbbu ko nag King Fahd Place le 6 ñu bëggoon nag wax ñu naka lay demee loolu. naka moom tax na mbir mi gën naa leer bu baax a baax ak sant bu baax ci cieslaay bi ji lépp ak Serigne Muntaha moom soññe bi mu soññe rek daa war a tax mourid bu nekk rek def ci pasteef Serigne moom su demee ba wax ni moom Serigne bi faw mu feeñ rek moom bu mu ko waxee rek la ko sunu borom maanaam di ci ànd ak moom
yi yep dafa bok ci tiesla yi nga xamni dafay dafay deugal waxu seigne muntaha bob na bi seigne bi waxat tam ci lu yagul dara rek seigne bi mom moy ki nga xamni dañu toll ci aduna bo xam crise des valeurs dafa am crise économique am crise politique crise sociale na yemi non xamni ñu bari ci li nga xamni mom lañu wara nito ci aduna ba mën sen aduna ñong té julit mom moy ko xamni lu xam xelam lu mu rafet rafet rek da ko wara nito ak xam xamu alcorane ak sunna sunna sallallahu alaihi wasallam ak bo xam xamé ni jangalé té lool rek moy jangalé seigne touba seigne mom bu mu ñëwé ci diiné yi tax fekk na fi ku nekk amna yoon wa xal jaar ci ngir am sa ngeeramal borom ak gisi borom waye seigne bi nak amna yoon bu ñu tanal yoon bu ñu tanal nak lool nak mom moy li nga xamni mo gën ci ñun ci suñ ko xamé té japp ko té aw ci té fonko fañuy téré mom moy fa suñu borom di bëggalé ay jaam motax bi ay bis yi am solo ci taxawal gi ak ci symbolique bi nga xamni da koy représenter ak fi aduna tollu xamni manam ciol yi bari na nit ñi sax meneen dañoo dem ba xamatuñ fuñu dem jëm ba de na señ muntaha su dem ba wax ni mbir mi fu mu tollu gis na ni dal señ bi rek mo meuna sauver aduna bi yëpp dal nak soko waxe ku ñuy sauver mom da fekk mu nekk ci njaqare kon nak señ bi nit ñi ñang njaqare gi ñam njaqare xol la rek ak ñaka xam fuñu jëm té suñu julit bi mom moy ki nga xamni wal akhiratun khayrun abqa su jitalé ëllëgëm ci tay rek dina tax dundum xolam dina dal wallahi mu mëna sakku ngeeramul borom ba dundum mëna ñang motax bisi ay bis la yo xamni ñing ko waxe muy tambali nak particulièrement serigne touba dafa am lo xam matériel la moy liñu wax lo xamni liñu mëna gis la comme natalie ak terre yek manam dekk yek yépp ci patrimoine serigne am lo xam nak lu immatériel la lo xamni nak lolé nak mom moy li nga xam moy dundul wuy lolé yépp nak ñu bëgg ci bisu ay bis yoy nonu ñu mëna ko ci waxtane nak patrimoine serigne touba suñ ko waxe dafa yaat ba seigne moussa mi nga sax mom lañ fi téwal mo xam mo jité communication mune bo am kër gi sax bañ ko démé diko siar diko léral bis bi mi kay na lamb fall mi ci patrimoine seigne touba la bok patrimoine seigne touba dafa doon lo xamni yaatu mom doon lu kenn mëna xayma seigne touba la suñu borom defal loolu suñu borom da barkel dundam yëngoom ak dalam ñepp ñu gëna wallahi nek ma nga kërëm wallahi lool nak mo motax bis yi nak ñu défé ko no xamni dinañ mëna gëssuwaat bu baaxa baax ki ñu am moy kan wallahi bu mëñ ko gëna japp bu mëna jëriñu ci mom ndax dañoo tollu jamono jo xam dañoo mëna wara jëriñu ci sëriñ bi jëriñu ci loolu moy tax sofi bobu señ muntaha di wax mëna nek nga xamni jangalem da fay daj fep xamni manam luy dimbali jand rek mo ci nek motax bisi ñu tuddé ko comme ni nga waxé le patrimoine de Cheikh Amadou Bamba une opportunité pour l'humanité nga xamni lo xamni la aduna bi yepp war nañ ko xam ba mën ci jarignu te jarignu gu moy ñu djublu sen borom rek wallahi xamni loolu rek mom moy djublu gi motax ñu def ko ci ay bis yo xamni activité yi ci am da fay nek ay conférence dina am conférence inaugurale dina am ay panel dina am ay exposition yo xamni dañuy indi mo lu ci melni natali comme nim ko waxe nga xamni lu mu wax lu am solo la ndax natali serigne bi ñu mi non bobu da melni copie lañ ci amon waye bi nak dañu am original ci slide original te passé bu mar sek la ci mbok talib yi def mu meuna jappane lool dinañ def exposition bo xam ci musée ba musée bi nga xam des civilisations noires bi nga xamni mo nek Dakar xamni nañ fa wajjal beurep yo xamni so ku fa ñew lepp lo xamni wangu ko gis ci natali ndax natali sax mo naam ni ngi koy gisee ci photo bi so demé ba tim ko di ci gisat yeneen particularité yo xamni ndax original yi mom soko timé day wuté bu bokk soko gis ci sa téléphone ndax ay détails yu bari da ci feñ yo xamni da fay deugal gisee yi nga xamni da ko jitu wax té lolé tam da fay wone manam rigueur intellectuel bi nga xamni suñu mag ñi amon nañ wallahi xamni señ mo lamin nim ko junjé rek ci ewaw na ñu ñepp rek da nga ko ci gis yémen té lolé manam suñu sëriñ mom moy défé non tay wallahi xamni dina may exposition yo xamni amnay bagage sëriñ yo xamni sax fiñ toll mi ngi ci musée ba yoy suñu ñëwé dinañ ko mëna gis waye natali tam ñi ngi fa ñi nga am yene itam yenen bagage tam mën fa nek yo xamni ay bagage su sëriñ bi machallah ñu ñëwé mën ko xol ngir mu doon barkel waye mu am tam lu muy yéssu lénen li ci top itam moy dina am ay conférence yo xamni conférence officielle ci bisu ouverture bi ak bisu clôture bi ak yenen ay animation culturelle lay nek
ak li ci ëpp solo nak nga xamni djublu bis bi moy moy financement endogène bi nga xamni lionou mourid lepp luñu mësa def manam mom lañ ko taxawé bamu taxaw moy ku ci né da ngay indi li nga am ngir li nga xamni ñepp ko bok té su taxawé ñepp ci jarruñu mëna taxaw té loolu bok na ci musée bi nga xamni serigne bi joxé na ci ndigal ngir ñu def ko ci biir université bi manam pexé ñi def ba mëna dajalé kom bi nga xamni mo koy tab mo koy taxawal té loolé niko seigne soin bi waxé danaka manam natali ku ko jënd rek da fay doon sa bargelu ci bisu amni mom leral nako lu leer kon xamna loolu mom moy ci nga xamni bisu ñëk yi dañ koy défé ci musée ba nga xamni li ci nekk mom moy man dinañ présenter photo yi amni dina am vernissage tamit dina am ay conférence ci bis bu ñëk ba conférence bo xamni seigne gano messere mo koy def nga xamni dañuy waxtane serigne mi nax thème bi dafa ëmb lu bari dañuy waxtane serigne touba ci mayam yi amni seigne gano messere mo koy def dina am ay kurel khassida ak sikourla yo xamni tam dinañ fa nek ci animation culturelle bi mbokk talib yi tam dinañ fa nek di wécc ak léral liggéey bi di wécc natali fexé numu jappané ci ñepp ñaaralu bi ci itam présentation ak vente des photos moy am ak animation khassida ak conférence bo xamni ki koy def moy serigne bassirou gay nga xamni mi ngi jëm ci serigne touba ak khassida ma sha Allah ñaaralu bi ci serigne bassirou touré wala gay waaw serigne bassirou gay lay waaw bay waaw waaw mom waaw mi wax ma jégg am serigne bassirou touré dama gis na ci mom danaka mom mi may la ci serigne bassirou gay waaw xamni mom bo lolta mo fay am dina am kurel khassida yu fay yëkëti ma sha Allah xamni dañ koy défé déco bo xamni da fay mourité waaw di faté li tam suñu identité culturelle ma sha Allah waaw identité culturelle mourid dafa yaatu waaw ñun amna ni ñuy waxé amna ni ñuy solo amna ni ñuy nekké ni ñuy relation sociale muhamalat amna ni ko sëriñ bi jàngalé waaw sa yo xolé da ngay xamni ni mo gën ma sha Allah waaw ci jëfin ak ci lepp da fay déllu ci diiné waaw lool nak dinañ defa cadre bi no xamni képp ku fa ñëw rek dina am lu mu yé ci yow ma sha Allah ci bëgg Seigne Touba dina am lu mu yé ci yow ci pasteur dina am lu mu yé ci yow ci yitté dina am lu mu yé ci yow tam ci déllu ci njangalim Seigne Touba xamni Seigne Bassirou mo koy def dina amatam ñettelu fan bi muy le 4 bi dafa doon bis bo xamni nango jaglé soxna jaara ma sha Allah ken mën ta wax serigne bi té do tuddu soxna sama ci xamni bis bobu dañuy invité daara soxna jaara yi nga xamni ñoo nek proxam ma sha Allah ni lañ def waxtaan bo xamni señ Abdoulaye Diop Bichri señ Bichri ñom ñoo xamni dinañ def waxtaan bu am solo ci soxna jaar ak liñu wara jang ci mom liñu wara jëlé ci mom xamni toll nañ jamono jo xamni lu mata waxtane la ndax tuba bi mom ci sen manam politique mondialiste dañoo dem ba bëgg jël jigéen yi indi leen ay référence yo xamni mën na suñ ko topé da leen di sank rek té ñun am nañ lu baax lu ñu wara wallahi ndax soxna jaar li mo am benn jigéen am benn jigéen amna dëkkam wallahi am magalam wallahi am ay turundom yo xamni wallahi ku ci tudd rek saxal ci alcorane ngay dem la am doom jo xamni itam kenn amuko lool mom doon am dara jo xamni kenn amuko am dara jo xamni itam ay turundom rek ka fa nek dama koy ni lolé mom matna lu mata fatali wallahi le 5 nak nga xamni moy doon bobu tam bis bi nga xamni dañ ci waxtane Cheikh Amadou Bamba ou de la des frontières ma sha Allah moy Serigne Touba ak manam ci aduna bi yep waaw nit ñi naka lañ wara fexé bamu bañ jangale mi nak dac waaw dac fep te lool nak moy ñu mëna utiliser da fay bari waaw motax sax ci jamono yi tambalé nañ ci communication bi di def ay waxtaan yo xamni ngi koy def ci réseaux sociaux yi melni Twitter xamni chaque goudi aljuma wala samedi dinañ def waxtaan wo xamni da fay jëm ci walu wo benn borom xam xam ci yoon wi wo xamni suñu borom da ko ci ubbi mën ci indi leral yu bari ak ay perspective yo xamni yu bari la waxtaan wo nak señ Ahmadou Mbacke mo koy def señ Amidou Mbacke mo koy def xamni bis bu tejj nak mu moy le 6 mom lañu defé kin fat xamni bis bobu mom amna bis bu yaatu la na dañ koy yemalé fofu su ñëwaaté ñu leral bis bobu waaw la cey xew waaw la cey xew nak bis bobu mom day yaatu la yaatu ma sha Allah autorité yépp tam dañu fexé ñu téwé ko mi wax ba communication ak borom xam xam ya fay téw ñu waxtané tam yenen tam yo xamni dafa jëm ci patrimoine immatériel ak matériel bu Seigne Touba nak lañ ci wara jëri ma sha Allah ba ñëpp mën ci jëri lool dal ko fofu bala ñu ñuy démarre Seigne Jean Boussa am luñ ci doon laaj baxam dañuy am ñoom dañ fay wax ci yeneen langue français anglais ba ci arabia wala bok dañ koy traduire ndax day am étranger yo xam bu ñëwé
duñu xam olof bi te ni mako moko gisse ñi jël ñep ci olof def na ci lañu wax lo tamis ko wajal nañ ko nak so xolé bisu mujju bi ñu koy defé ci grand amphithéâtre bu Kin Fat Palace waaw fo nga xamni dina mëna am disposition yépp ah yépp ah xamni ne lepp luñu wax ni ñu ko mëna tek ni ci mëna mën ko dégg waaw mën ko dégg so xolé ba bu ñëk yi mëna am lool dina fa tumuran tumuran ko waaw amphithéâtre bi nek manam grand Kin Fat Palace waaw mom yé mom ali mo xamna disposition yépp xamni dina am séance solennelle d'ouverture waaw bo xamni seigne mbacke mohammed lo mo fay def moy facilitateur bi moy def interlocution bi ñu fexé itam képp ku fa ñew laq yi nga xamni min nañ ko itam ñu koy utiliser ndax diñu wax rek seigne dafa wax né lu universel dañu wara utiliser laq yo xamni dafay daj xamni lolé itam dinañ ci baye xel ma sha Allah jërëjëf seigne mbacke mu am solo xamna kon semaine de bourish waaw mu tan moom ku fa tew moom taxon na sedd na mais seigne bi moom loolu dafa jot sëkk na dafa doon moom ci boppam dafa xam li ne ci moom lépp na di njariñ mu woon ak julit ñëpp wala waxuma la sa julit waaye àdduna bi yëpp ñëw ne leen ñi ngeen ñëw jariñu walaa lakin in unaadi kullan ibaadi ila imaadi bila jalaayi ya ahla barri ya ahla bahri uju li barri bahri saxaayi xamante ni suñu borom moom moo def loolu ci moom dama li wax wallahu yatbauni wallahu yansuruni wal khalqu tatbauni fi l barri wal bahri za nafin bila darari xamante ni ba tey rek gis nañ ne rek xool seet ndax ñu ngi ci yoon wi ndax sax damay wax ni sa heure bi waroon naa fekk sax mu doon ko xamante ni universel lay doon mi ñëpp dañ koy xam ci àdduna bi da daf ci am ñu ko tawat ne buñu boo génnee Sénégal rek ñi ko xam day néew lool te boo tuddee yenn kilifa yi dañ lay dalli wax ne xam nañ ko waaye boo waxee sañ bi rek mu mel ni ba ci sax am na ko xamante ni daf ma wax ne ma fee ci Arabie Saoudite am na benn bibliothèque bu mag bu fa ne dafay fekk ay téere kilifa yu bari waaye téere sañ bi du ko fa gis waaye lii moom dafa doon xamante ni bu noppee rek ku ñëwati rek moom da nga dem seeti ko te boo demee da nga xam dara ci sëriñ bi moo tax lu am njëriñ la waaye sañ moom ay mbiram moo demee noonu lu jot rek ñoom day dalli yomb léegi nag bu ko defee sëñ Chanibou foofu nga toll na am solo lool ñu wéyal rek waaye ba tey rek ma bëggoon la laaj photo yi dafa am solo ndax mooy tabax lële bëggoon xam tam motxaf bi musée bi ñaata lañ koy tabaxe waaye tamit ñi nga xamanteni tam ñoo ci bëgg barkeelu ci photo yi ci ban yoon la ñuy jaar nga xamanteni du caage ne ci musée bi ne fii rek waaye bu loolu weesoo wala lu ko jiitu am na fu ñu xam dañ koy joxañ pour nit ñi mën a dem jël ko foofu moo xam ci Touba wala ci Dakar wala ci région yi nga xamante ni moo nekk ci Sénégal gépp ba ci bitim réew sax nga xamante ni nit ñi mën nañ di ko jënd foofu ndax yëf yi dafa war a yaatu. Adjoam di permettre ñu mën a gën a jàllale message bi dina permettre aussi ñi nga xam ne ñooy suivre ñu mën a gën a comprendre. Li nga xam ne mooy dayob bis bi ak fi ñu bëgg mu jëm ci ak dayob liggéey bi sax de manière générale suñ mbacke leeral na léegi lu am solo ci contenu événement bi waaye bu ñëwaatee même ci sax contenu boobu wala boog ci contenu bi d'abord da ngay gis ne comme ni nga ko laajee dañoo bëgg mu doon lu nga xam ne effectivement day romb sax li ñu miinoon mboolem universitaire yi ñi gëstu ci wàllu gii patrimoine parce que tey foofu lañu dimension bi ñu bëgg a yóbbu mbir yi mooy wax dëgg yàlla patrimoine bi ci boppam ñu taxaw ci bu baax a baax ndono li parce que mi ngi wax léegi façon colin gi façon waxin loolu ça fait part du patrimoine immatériel di teggin yi te loolu incha allahu am na panel boo xam ne xanaa dina ci ñëw day jël ñaar yooyu patrimoine matériel bi mooy lan nuñ koy identifier ak nuñ koy ñoŋale ak patrimoine immatériel bi aussi mooy lan ndax bokkuñ ñu leen di ñoŋale bii dañ koy dund ba nag dañ koy ay lu ñuy jël la du ko laamu di daj ñu jël ko am fuñ ko def yooyu yëpp dinañ ci dina am waaye ay universitaire ñu ngi ci yaakaar naa conférence inégrale bi professeur Thioub directeur université Cheikh Anta Diop dina ci nekk moom ak yeneen yoo xam ne si ni ci wàllu patrimoine la ñuy yëngu ñu miin leen ci loolu yooyu yëpp dinañ ci nekk musée bi tamit nga xam ne moom mooy l' objectif en filigrane comme ni ñu koy waxee moom itam daa mel ne sëriñ bi ñaanam guy nangu la rek ñu fas yéene ñun bokk ci ñi muy nangu ci ndax sëriñ moom lépp lu mu ñaan sëriñ bi mooy lu suñu borom nangu ba comme ni ñu ko waxee woon ci jumaa ji bu ngeen ko defut ay malaayika wala ay jinne daañu ñoo def ko waaye nag suñu borom defal tawfiix ak ay ñi nga xam ne ñoo koy topp di ay muritam ñu fas ñu sottal ko lii itam ñu jàpp ne ab denc la bu ñu sëñ bi denc la li njëkk li mooy musée bi yàgg na bi ñu ko commencé wax
defna lum neew neew opna fi kat seigne serif ci bopam rek bimu commencé yeungu lum neew neew opna lolou seigne muntu xak rek buñu démé rek jox lu am solo dané ñu bari ñew nañ fi dima wax wax musée waye bima ci déggé seigne serif ci la sama xel dal ci la ci doga nango joxani muy té itam mo tax ñun buñu joggé rek seigne serif lañu dem akki fasiyene and ak mom ci musée bi taxaw bala dara xew té ñu fekk né mom itam ñu ngi koy wax lu bari bari serigne bi ñaanon ko ihfaz mata'iya wa ahli wal walad wadi'atan 'indaka fi sadi samat moy li ñu gis mbolam ci sunu li ñuy communiquer ñun serigne bi ñaan sun borom mu wattul ko lepp lu aju ci mom ci bagage ak lu mëna doon wattul ko ñoñam wattul ko itam ay njabotam té defal ko ko muy ndenkan sun borom dencal ko fu yaq mu nta yak wa mi ngok ak waxin wi fi sadi samat yoyu fi sadi samat baye la waxamne serigne bi dañuy da ci junju luñu japp moy ndax ay bagage am ñi ngi fi ñu koy watt waye fi ne fenn fu nek ak len lañ koy watto yalla dogal na am nak farlu sax wax na ñi ko yar ñi ko ci def waye bu amon barab bu tege tay ji yunus ta sallam bo demon turki kawaram dana nga ko wan wan la lu bare bare ci mbiram epp bi doon yor ndax lolu lolu xewon kon ñun dafa na am barab bo xamne ko feñu di nga meena gis ne ket serigne touba mi ñuy wax li ci jëmam la aji won li mbiram la li nangam lolu mom def na ne mourid bu ne lolu dana ko yok pass pass li tektal ci lolu moy photo yi bimu genné bari na pass pass ci delu ko wat amna ño xamne buñ ne jak photo bi li ñuy yek lu kawé lay doon wallahi waaw bam doga genn sax ñukoy ki fi ne mourid yi ko doon gis da am lu yek yek bu muy def ci bu kawé mo tax serigne bi lepp lu aju ci mom rek mourid bu ko gis faaw mu am lu def ci yow mo tax lool rek lay lay yok passif mourid way du ko yaa ko wanc ben yoy way tew nak ab dox amna ci man gem na né même musée bi ñu wax ci turki istanbul yoonte bi mu fi joggé al salam ak bi loola di am wax de yalla ay siècle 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 tay ñun serigne bi li mi am li lepp bu mu fi joge leg ma dogu siècle mo romon dama jëm ne bokuma ci ñi japp na yoon wi dafa doxut wala dañu organiser wu xeyna manon ñun fiñ bëgg leen xër gi rek ñu ko xalaat ak xër gi pass pass bi dañuy bëgg rek la yoon wax deug mi ngi dox vitesse bo xamne mom ni ma koy deg ñu koy misalé bo nekk ci avion vitesse avion bi yow doko xam yow doko xam ba da ngay naan sax dafa yeex man da nga yakamte yegg way ki avion bi rom wala ki train bi rom mom dana xam ne li mi ngi dox yoon mom ñi nekk ci biti xam nañ dox bi bu baax baax waye nak ñun dañu bëgg ak vitesse bi yok ak lu mëna xew kenn génération bu ñëw rek yalla defal leen tawfiq am luñu def machallah comme yalla dogal nañu mënuñu wona yanu ay carrière bi ñu jumaaja bokku ñu ñu ko fekk amuñu tawfiq joju amuñu tawfiq fekk bañuy defal raay bi ñu mënon bok ci ñu ko doon tek di ci sonu amuñu pasté fi bokku ci mag ñi fekkon amuñu tawfiq bokku ci mag ñi nga xamna ñoo fekkon serigne bi diko liggéeyal waye nak amnañ tawfiq dajé ak mom ñu naalal serigne bi keuruk barkel inshallah waaw lool nak japp naane mom pour mom kon occasion la pour génération bi té itam lu serigne bi ñaanon la ci comme niñ ko juñé ci beuy boobu ñu japp na lu war lu amagud la itam waaw ñu fasiyene nak bokku ci ñi nga xamna ñoko amal té itam bëgg lool lepp serigne bi do nga fenc mo tax ñu fasiyene ay natalam ci bopam def loolu motax lolou effectivement yaatal nañ ci walu commercial ci walu njaay mi ñi ngi yaatal donc des points de vente couvrir guñ Sénégal gep way ñi ngi ci dox masalan fi ci Dakarou fi ci Nord Foar Abdou Khader Ba majalis nga xamne day jaay ay téré ak lu aju ci yefi serigne bi mom da fay dañ jox nañ ko ci ab lim bo xamne mom itam kuko bëgg té jigé bor yoyu man nga ko jot masalan Asna Khadim seen boutique yi ci liberté am nañ fi ku ci bëgg tam man na jaar ci ñom soxna mam bu sa mbacke masalan mom itam mi ngi nga xamne di yeungu ci walu lepp lu jëm ci communication marketing mom itam ku bëgg mëna jaar ci mom seen numéro itam mi ngi ci affiche yo xamne ñing koy amé muy tassaro ku melni seigne mam tierno ñang bi nek marché port seigne mor sourang bi nga xamne xam nañ ko itam mu nek masaliku ji nan di def liguey am solo ci lolu mom ñom ñep ak ku ñu wax seigne sadio camara ci medina ci Dakar ñoo ñi yépp ñu fi tuddu dañ koy wéccéku ak itam numéro bi nga xamné ñi ngi koy gis ci affiché yépp rek buñ ci woté dinañ leen mëna wax ko démé Touba itam bu diggu Asna Khadim bobu amna fa ba fa nek ci Khayra imprimerie Touba Daru Sam itam ci seen ñaari boutique yépp bi nek Touba Mosquée ak bi nek Touba Dar Khodous ñaar yépp ku fa dem di nga ko fekk amna itam yenen barab bu dé ci diaspora bi tamit France par exemple suñu Khadim Gueye yakar na amna ñuko fa xam mu nek Paris di yëngu ci Fédération Nationale des Daïra de Mourid ak suñu Mamoun Amar bu dé Allemagne suñu Mamoun Amar ñom ñëpp ña nga fa suñu Ibrahima Pouy tamit bu dé France ma nga fa bu dé Maroc aussi suñu Babacar Sarr mom lañ ko jox ko ñiko xam buñ ko joté bu dé fuma né Italie amna ku ñu wax Cheikh Bassirou Diop mom itam ku ñu xam la ci liggéey ja fofa fi ci région yi tamit ay louga ak yépp ñu ngi wut ay nit ñu fay lekkalo ngir ñu yaatal ko ci région yi ndax waxtu wu ne nit ñangi woté soxla ko bëgg ko wéccé ko xeyna liñ ci kiyaat rek moy ci ñi koy wut tamit
ñu bayiwale ci xel photo bi ñun bo xolé yiñu gënné yépp dafa am logo trace ah wa bo xamné dañ ko def ci suuf signé ko ko am day day wa rek dem dalikoy photocopier di soti ko rek ngir commercer ko ndax ñi wa trace ñom djublu gi du commerce ba djublu gi moy jox mouride yi occasion wu ligéel sëriñ bi ci musée ko barkelu gi donc def nañ ci cachet wu trace bo xamné da ciy feñ japp na né bu doon def contrefaçon tamit du yomb mu feñ ni mu feñ ci bobu nak trace bobu mom bép photo bu nek rek suñu ndaw ñoko yor na stock bobu nga xamne dañ ko génné ñu koy suivre waaw de sorte que loxo yu mi dem rek day nek loxo yo xamne trace ñu leen désigner pour ñu wéccé ko ko yaaral ko ci mbokk yépp ñu mën ci jot ba mën ci tabal seen ñak ci ligé bobu non donc la ñu demit yakar na 10 sout comme ñu ko xamé ma sha Allah li tam mu doon la am solo mais ñaar la ci wax fi bu ñëkk bi modi di xamal ñëpp ne ligéelal sëriñ bi la am señ muntaha ci bopam mom mo ci joxe ndigal kon mudit bu ne nako xame nonu ndigal mom jefe rek benen bi ci dess tam moy la ca bayiko dafa jëm ci tabax musée bi mudit bu ne bëgg na liggey bobu sorti ciolet ma sombi sax bëggon na nga waxo ni légui pour nit ñi xam day bi pour mën ci sobo no xamanteni ni duñ ko ciof dañ ci dugg bu baax ngir rek mën ko sotal effectivement waaw ma ngi don lim legui ci point yi ma ngi seigne modou djobi tam ci touba defena ne yor na ci am lim bo xamne koko soxla dina ci man budé nak fofu mu djem musée bi effectivement li nga xamne ci solo liguey bi du touti bo xolé sax seigne bassirou ci xeyna yene mur depp yor ko motax mu fixé prix ni waye ñun dañ ko defone prix 10 bi jël 5000 wax na ne demone na ba 20000 moy sax do ko def waye moko da naka sax waye moko na bari da waaw waaw moko wañi bi def ko 5000 ndax bobu dañu gissone objectif bi moy musée biñu bëgg défar ci à coût de milliard xeyna arrêté guñ somme définitive bi waye japp nañ ni munte yes 3 milliards 3 milliards ma sha Allah waaw liggéey bobu nak té buñ sañon lepp génné ci liggéey la dal ñu fexé ba natal yi def lepp ndax li tabax lolou da ci am solo japp na né kenn rek ko xamné man nako jël ñaxam ñew def ko ci baxna liggéey Seigne Touba la liggéey Seigne Touba ko ko mëna def mu bax wayé nak mourid yépp andandoko sot ko def ko comme niñ ko yagge def ci lepp sëriñ bi jangalon ñuko ci juma ji nga xamné mo la doon te xéram ci biñuy gis photo yi ci mu jangalon ñu ci ñu waré songé suñuy projet ak mode de financement bi mo la andal japp na né bobu moy mourid yépp sot ko wayé nak sot gi day melni ñun sëriñ bi mo koy def ndax ay natalam ci lañ ko adossé ñu xam ba financement bi ñu adossé ko ci ben actif te actif biñ ko adossé moy natalé ci nga xamné derrière sëriñ bi ci bopam lay melni moy tabaxal bopam ma sha Allah ak musée lolu moy djublu bi kon dina def sëriñ xoy mo am solo lool nga xamné kon képp ñuy dégg rek ben xamné digal sëriñ bi la waye xamné tam du lu woyef lu 10 la 3 milliards jëm ko to nañu ndax mbiri señ mo mel lo duñ koy defal rek dafa wara doon lo xamni kenn du ko am jëwriñ da koy wax biñuy def kambe li ni 313 mo ne señ Touba dañ koy defal lo xamni ku ko bëggoon a jëmit du ko man ndax mom mo toll day mo toll non ben bi dess nga wax ci lu am solo modi rek mom ñi gam ak ñi ras dem ma nit ñi dañoo doy wax buñu gisee dem dañ ci profito waye ñi jënd nak mom bayyi xel ci li nga wax tammi dafa am logo bu ci ne amon tam buñ ko ci gisul wala bo mu leunt ñu fexé dal ba ok waye li gënon sax moy yi xam dañ leen cibler jox leen yef yi kuy jënd rek dem ci ñom ba défé loolu moy tax yef yi ñong xamna ni défé moy dañuy dem ba régi fekk fa serigne dam ak serigne abossé ba défé ñu sétan publicité yi sok di nak ñëwaat ci plateau bi ñëw ci serigne Mbacké Diouf dal di woyal inshallah wa'tasim